صل على سيدنا مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñuy deesuwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante lay doon. tey nag li nga xamante ni moom lañu am yéene waxtaan ci mooy li nga xamante ni moom mooy jëmmi baatu tasawuf bi nga xamante ni daanaka soo xoolee ñiy critiquer tasawuf daanaka ñaari danañ ciy faral di taxaw di wax ne lan moo tax ñu di ko tuddee li nga xam moom mooy tasawuf. ndax su fekkee ne jaamu yàlla moom bu fekkee ne mutasawwifuna yi seen yoon wi nga xam moom la ñu sóobu te muy yoon wi nga xam moom la ñu sóobu noonu ngir jëm ci seen borom subhaanahu wa taala su fekkee ne mooy jaamu yàlla rek ak sàbbal ko ak maanaam julleegi woor ak naafile yooyu su fekkee ne loolu rek la moom jërutoo ñu di ko tuddee tasawuf ndax loolu jëru ko. kon nag da ngay gis ne kon daanaka ñoom kon ci genn wet da ngay xool gis ne kon ñoom dañoo am jafe-jafe ci jëmmi baat bi nga xam moom lañ tuddee tasawuf te loolu wurtoon doon jafe-jafe ndax baat moom aw tur moom kenn moomu ko lu la neex rek mën nga koo jël tuddee ko tur wala soob lépp lu la neex rek mën nga koo jël tuddee ko li nga xam moom moo la soob. ndax xëy na su fekkee dañoo bëgg wax ne tasawuf moom rutul ci li nga xam mooy alquran rutul ci li nga xam moom mooy xaddis baat bi dikkul ci alxuraan dikkul ci xaddis ñu wax ne kan nag léegi biddaa la ndax léegi comme dikkul ci alxuraan dikkul ci sunna dikkul ci xaddis rek léegi kon dañ koy daal di bëgg a def loo xamante ni moom mooy biddaa bëgg koo jàppee na kon léegi wuute gi nga xamante ni ñoom lañu wuuteeg mu tasawuf yi daal ñoom ñu ngi wuuteeg ñoom ci baatu tasawuf te fekk sax wuute gi ñu wuuteeg mu tasawuf yi gën naa sax sori jëmmi baat bi rek gën naa sori li nga xam mooy jëmmi baat bi képp ndax li tax ma ne gën naa sori baat bi mooy mboolem borom xam-xam yi yëpp maas nañ ci saxal ne laa musaaxata fil istilaax yi maanaam baat deesu ci critiquer mbir te baat deesu ci sukkandiku ngir bonal dara deesu ci sukkandiku tamit ngir baaxal dara waaw ndax mbooleem borom xam-xam yi nga xam ñoo fi jaar rek loolu moom maas nañ ci ànd ci ni dëppoo ci ne laa musaaxata fil istilaax ndax baat nee nañ ñoom kenn moom ko loo neex rek mën koo tuddee la soob. kon bu fekkee ne loolu la ñoom tuddee gi nga xam ñoom lañ tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa ndax léegi kon buñ jëloon kuréel boo xamante ne ay kàccoor lañ dem tuddee leen li nga xam mooy ahlu sunna wal jamaa ndax loolu day tegtale ne kon ñooñu ñu ngi topp sunna ak xadis ñu ngi topp li nga xam mooy alxuraan ak sunna ndax léegi tuddee nañ leen baat bi déedéet loolu moom xel nanguwu ko tamit xam-xam nanguwul loolu alxuraan nanguwul loolu amul benn texte ci alxuraan da nga fiy dikk di fekk muy critiquer ay nit ngir tur wuñ leen tuddee wala muy bonal di aaye ne buñ tuddee nit ñi aw tur bu leen tuddee lii seen tur aw nit daal bu leen jër dee tuddee aw tur nii loolu amul benn texte buy ñëw ci alxuraan di ko aaye wala ci xadis wala ci xam-xam borom xam-xam aayewuñ kenn aayewu ko. kon tur moom kenn moom ko lu la neex rek mën ko tur la neex kon ñi nga xam ne dañoo sóobu ci jëm ci yoonu suñu borom di jaamu yàlla di ko sàbbaal ñu xool seen yor woowu kat gis ne baat bii moo ci gën a méngoo tuddee ko loolu kon loolu am nañ ci li nga xamante ni moom mooy droit ngir def loolu. ndax léegi boo jëloon ab kuréel boo xamante ni dañoo baax nga tuddi leen tur boo xamante ni turu baaxul la turu bon ndax léegi dañuy wax ne kuréel boobu baaxuñu ndax tur wuñ leen tudde déedéet boo jëloon kuréel boo xam kuréel bu bon la tuddee leen turu baax ndax léegi dañuy wax ne baax nañ ndax tur wuñ leen tuddee moo baax déedéet te loolu ci xel nii rek xel nanguwut loolu noonu xam-xam nanguwu ko boo dikk ci alxuraan mukk loolu alxuraan du ko nangu hadis du ko nangu xam-xam du ko nangu xel sax mu logique nii rek maam loolu du ko nangu nii. kon li nga xam mooy baat lépp loo gis lu suñ borom subhaanahu wa taala bind wutal nañ ko tur woo xam moom lañ koy woowee lépp li suñ borom bind rek am na tur woo xam moom lañ koy woowee
ndax suñ borom li nga xam moom la sàkk woon ko ay tur maanaam nga xam léegi tey jii fi ne buñ tuddee jumaa ji day nekk sam xel nga xam automatiquement rek da ngay gis jumaa ji sa xel buñ tuddee li nga xamante mooy marché sa xel ne ci marché buñ tuddee oto noonu buñ tuddee gaal noonu luñ mën a tudd rek ba ci doomu aadama yi nga xam da nga leen xam sax kuñ ci tudd rek saw tur rek sa xel day daal dem ci jëmmi kooku ñu tudd nga xam loolu doon ay kàddu yoo xam mu ngi ci sa biir xel léegi nag loolu maanaam di tegtale amuk suñu borom gi subhaanahu wa taala loolu benn day tegtale kun fa yekkoon suñu borom gi subhaanahu wa taala kon lépp loo gis rek suñu borom wutal na ko tur waa xam moom lañ koy woowee waaw kon léegi su fekkee ne maanaam am mbooloo dañoo sosu daal di wax ne kat ñun ñooy mbooloom sàngam ngir ñu xàmmee leen ci mbooloo tur woowu di leen woowee nga bëgg a critiquer loolu wax ne loolu kat comme ñii tudd sosu nañ tuddee seen bopp aw tur kon léegi li ñuy def baaxul kon da nga bëri loo critiquer ci alquran ndax suñu borom am na ñoo xamante ni ci alquran tuddee na leen ay muhajiruna ñii mu tuddee leen ay ansaar te ñoom ñëpp ay jullit lañ te suñu borom lu tax waxut ne maanaam jullit ñi rek waaye daf leen dee seppee am ñum seppee tuddee leen muhajiruna yi am ñum seppee tuddee leen ñi nga xam mooy ansaar yi donte ñëpp ay jullit lañ waaye gis nga daf leen wutal ay tur kon suñu borom ci boppam def na loolu ci alquran kon ñi nga xam mooy suufi yu nii suñ jëlee seenu tur jël seenu yoon tuddee ko tasawuf kon loolu dara nekku ci kon loolu luñ ciy critiquer amu ci fi mu toll nii waaw ndax niñ jëlee tur woowu muy turu tasawuf tuddee ko seen bopp am na ñeneen tamit mën nañoo jël turu tasawuf tuddee ko leneen waaw mën nañoo jël tur woowu jëfandikoo ko ci leneen tuddee ko leneen ndax léegi buñ ko jëfandikoo ci loolu da nga koy wonal wala nga baaxal ko déedéet da aw tur moom kenn du ci sukkandiku ngir borom mbir wala nga baaxal mbir aw tur kenn du ci sukkandiku ngir loolu ñaare bayit moom mooy alquran do comme ab dictionnaire wala hadis melul ni ay dictionnaire yoo xamante ni lépp luñ la baat bu ñu la wax ci luxa rek dangaa war a dem xoole ko ci alquran ngir fekk ko ca mu won la ne la baat bi kat lii lay firi baat bi lii mooy cosaanam fii la soqi ko di la woon yooyu loolu alquran taxu koo jóg alquran ëpp na loolu kon alquran ak hadis diis ko jëfandikoo ci lu mel ni yooyu noonu nga xam léegi da nga koy jàppee ne rek lépp baat bi la wax ci luxa rek day mel ni dictionnaire da ngaa war dem ubbi ngir xool baat ba fu mu soqi ko baat ba lan mooy cosaanam lu muy fii rek yu mel noonu bu ko defee boo ko fekkee nga ne lii baax na boo ko fekkul nga ne nag léegi moom loolu biddaa la te ku cee jàpp léegi yow ci biddaa nga jàpp te léegi yow waroo woon a xool baat bi da ngaa war na xool jëmmi li nga xamante ni baat bi la ca nekk ci biir mbir ma loolu moo am solo moo tax mboolem borom xam-xam yu weesu rek dawuñ critiquer mbir ngir ne jëmmi baat bi long moo tax ñooy critiquer déedéet da ngay critiquer mbir ngir jëf ja ak la baat ba ëmb loolu moo tax mooy critiquer mbir moo tax borom xam-xam yëpp dañoo saxal wax ne laa musaaxata fil istilaah maanaam baat moom lu la neex rek mën nga koo tuddee te it baat di ci sukkandiku ngir dàq mbir bonal ko wala nga baaxal ko kon donte alquran ak hadis mën nga koo jëfandikoo maanaam ci wàllu luxa mën na laa jëriñ am na baat yi xam mën na laa jëriñ ci wàllu luxa ci wàllu baat yu mel yenn baat yi waaye loolu alxuraan tax koo jóg alxuraan weesu na loolu ëpp na loolu fi mu toll nii kon léegi kon su fekkee ne baatu tasawuf ñëwul ci alxuraan ñëwul ci sunna maanaam ñëwul ci alxuraan ñëwul ci hadis ba tax ñu bëgg koo dàq daal di wax ne léegi kon jëmmi baat bi ñëwul ci alxuraan ñëwul ci hadis léegi mu tasawufu ne yëpp ay nit a bidaa lañ ay nit lañ yoo xam ne nit mushrikuuna lañ dañuy sirko dañuy bokkaale suñu borom ndax baat bi dafa ñëw ci alxuraan ñëwul ci sunna kon léegi dañ leen laaj ne leen yéen baat bi ngeen tuddee seen bopp nag muy salafiya ndax baat boobu daa dikk ci alxuraan ndax baat boobu daa dikk ci hadis déedéet salafiya baatu salafiya dikkul ci alxuraan fenn dikkul ci hadis wenn mbooleem saxaaba yi musuñu koo tuddee seen bopp musuñu ko wax niki noonu taabiin yi musuñu ko tuddee seen bopp taabiin yi ñu toppaati ñoom tey musuñu tuddee seen bopp salafi maam baatu salafi yi musuñu ko woowee seen bopp te ñoom ñoo gënoon a yey ci tuddee seen bopp salafiya ndax ñoom ñoo doon roy nit ñu baax ñi fi nekkoon jaaroon seen yoon dëgg jaar tegoon ci seen tànk te baat boobu ñu musuñu ko woowee seen bopp ñu ñëw ba ci jamono ji ñoom ñu woowee ko seen bopp daal di koy nangul seen bopp nag
te duñ wax ne biddaa la waaye léegi suufi yu ne yi nga xam ñoo jël seen yoon tuddee ko tasawuf nag ñu ne léegi comme nekkul ci alxuraan nekkul ci xaddis rek loolu biddaa la ñoom ay nit yi mushrikoon lañ ñoo xamante ni daanaka dañuy bokkaale suñu borom dañoo sos ci diini ji du ci bokkul ndax baat bi daa ñëw ci alxuraan ñëwul ci sunna ñëwul ci alxuraan ñëwul ci xaddis kon léegi yow bu fekkee baat bi rek nga wax léegi baatu salafiya rek daa ñëw ci alxuraan daa ñëw ci xaddis saxaaba yi dañ ko mës a tuddee seen bopp taabiin yi dañ ko mës a tuddee seen bopp déedéet ñoo topp ci taabiin yi sax mësuñu ko tuddee seen bopp kon baat du jafe-jafe tur moom du jafe-jafe loo neex rek mën ko tuddee lu la neex waaw léegi nag la ñuy critiquer ci mbir mi mooy jëmmi baat ba lam ëmb ak la necc mbir ma la ñuy jëf ñoom loolu moo tax ñuy wax moom bu ñuy critiquer loolu la ñuy critiquer kon mbooleem maanaam seen mbooloo yooyu yëpp ngay gis rek seen tur yooyu ñu tuddee seen bopp fii ñu tuddee fi maanaam salafiya fee ñu tuddee fa fee ñu tuddee fa le yooyu yëpp seen baat yooyu ñu tuddee seen bopp te nangul ko seen bopp lan moo ko wutaleeg li nga xam mooy baatu tasawuf waaw bu dee baatu tasawuf maanaam biddaa la ci luxawiya léegi ñoom seen baatu salafiya bi maanaam biddaa la ci luxawiya te ñoom loolu duñ wax ne ñoom seen baat boobu duñ ko sikkal dañ koo nangu waaye léegi mutasawwifoon ne ñoom tuddee seen baat ñi nga xamante ni mutasawwifoon ne jël seen yoon tuddee ko tasawuf ñu ne nag léegi lii baaxut ndax léegi ñëwul ci alxuraan ñëwul ci sunna te waxoon naa ne léegi moo tax saa buñ demee bay wax ak ci yow te waxuñoo yow ci lenn lu dul rek jëmmi baat bi ndax bu fekkee jaamu yàlla ak saabal ko julleeg naafila yooyu bu fekkee loolu donc mooy yoon yi jëruñu koy tuddee tasawuf bu fekkee ñoom ci loolu rek la ñuy wax ak yow moom jëru yàq si daal ndax loolu moom ay deuxième la ndax baat moom amul problème mbooleem borom xam-xam yi mosuñu koo def muy problème ñoom ñëpp dañoo maase saxal ci ne la musaaxata fil istilaah baat amul problème lu doon neex xam na ko tuddee baat bu la neex kon loolu suñu borom tuddee na ay nit xawaari yoon yi ñi xam ñoo ant yoon yàlla Isa muhaajirun yi ansaar yi kon mbooloo mu mën a doon rek faaw ñu tuddee leen dara ngir woowee leen dara loolee ngir xàmmee leen loolu kon baatu tasawuf fi mu toll nii maanaam suufi baat boobu moo fi jiitu sax salafiya bu fekkoon ne sikkal dëgg dañ ko war a def kon baatu salafiya lañ war a sikkal ndax baatu tasawuf moo fi jiitu salafiya lu yàgg maanaam baat boobu amoon na fi te kenn mus koo sikkal ki nga xam moom lañ njëkk a woowee li nga xamante ni moom mooy suufi yi di ko askan di ko dàkkalee kooku mooy Abu Hazim suufi yi nga xamante ni moom mu ngi faatu ci atum 1juróom ci atum ci gàddaay ci la faatu waaw te moom dañ ko doon dàkkalee maanaam suufi te moom mu ngi faatu ci atum 1juróom ci gàddaay kon tasawuf yàgg na fi moo fi jiitu seen baat boobu fuuf léegi kon kay bu fekkoon ne sikkal dong ak wax ne maanaam biddaa la baat biddaa la kon kay suufi yu ne yi sax ñoom ñoo waroon a critiquer ñoom seen baat boobu muy baatu salafiya comme nag critiquer wuñ leen bàyyi leen seen baat boobu ñu tuddee seen bopp kon kay ñoom lu tax léegi bañ xamee ne salafiya ñëwul ci alxuraan ñëwul ci xadis saxaaba yi kenn mus ko woowee seen bopp taabiin yi kenn mus ko woowee seen bopp ñu topp ci taabiin kenn mus ko woowee seen bopp kon kay waroon na ñoo lijjanti seen bopp rek balaa ñuy nekk di taral ci kaw ñeneen ñi kay dañ taral ci seen bopp ba pare lijjanti loolu moo gën kon loolu day waree ne rek ñii maanaam xamuñu daal waaw jànguñu wala doonte jàng nañ liñ jàngit daanaka taxul ñu dégg ko ñaaree bi mooy bu fekkee ne ñoom dañuy critiquer tasawuf te critiquer wuñ ko ci lenn lu dul li baat bi ëmb mooy jëf ji waa suufi yu ne yi maam mu tasawuf ne yi jëf ji ñuy jëf su fekkee ne seenu yoon wiñ jaar loolu lañu wax ne maanaam bokkul ci lislaam kon ba tey wax jooju du waxe borom ko xam tey wax ju doyadi la ndax li nga xamante ni moom mooy tasawuf xam-xamu tasawuf ci jamonoy saxaaba yi jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamonoy saxaaba yi xam-xam mu ngi foon saxaaba yi daan ko jëf di ko jëf ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan sax dund ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci loolu la doon dund mbooleem mursaliin ak anbiyaaw yeeg awliyaaw ñëpp tasawuf lañ doon dund yonent yàlla Muusa am na fu mu nekkoon doon fa diyaale suñu borom tasawuf la doon dund foofu yonent yàlla Isa am na fu mu nekkoon doon fa diyaale suñu borom tasawuf la doon dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xaaru Xiraa wam nekkoon
doon fa jaamu suñ borom ca xeer woowee doon ko fa sàbbal lu mu fa doon dund tasawuf la fa doon dund saxaaba yi tasawuf lañ doon dund xanaa kon doo wax ne saxaaba yi doon tudd yàlla kay saxaaba yi daan tudd yàlla ndax doo wax ne doo wax ne saxaaba yi daawuñ julli daawuñ woor daawuñ natt asaka daawuñ naafile guddi daawuñ xeex ak seen bakkan ak seen bànneex ak àdduna ndax yii doo ko wax déedéet saxaaba yooyu yëpp dañ ko doon def waaw xam-xam bi mu ngi fi woon mais nag binduñ ko woon ci ay téere comme régal bii ñu ko wutal nii nga xamante ni defal ko ay régal tërale ko ne boo bëggee mucc sa bakkan nii ngay muccee ci moom boo bëggee xeex sa bànneex nii ngay xeex ak moom boo bëggee xeex àdduna nii ngay xeex ak moom boo bëggee xeex saytaan nii ngay xeex ak moom nga xam léegi yow fi ne boo demee ci li nga xam mooy mu nawwir sudur da ngay gis Sëriñ Tuubaa mbooleem juróom-ñaari cër yëpp indi na fa ay bunt bu ci nekk mu tuddee ko nii ngay muccee boo bëggee xeex ak maanaam cër bii nii mu koy notee waaw sa làmmiñ say awra sa biir ku ci nekk rek nag ngay fexe ba xeex ak moom ba not ko Sëriñ Tuubaa loolu lépp mu defal ko kii indi ko léegi nag saxaaba yi noonu lañ doon dundee maanaam xam-xam mu ngi foon mais ñoom binduñ ko woon ci ay téere comme nii nga xam borom xam noonu lañ ko bindee ci ay téere tuddee ko woon ne lii mooy lii waaye xam-xam mu ngi foon ñoom ñu ko doon dund waaw xam-xam mu ngi foon ñoom ñu ko doon dund bu fekkee ne mu tasawuf fëre tamit bëgg yàlla gi ñuy wax di ci tërbiyee seeni taalibe di leen ci taraxee teg leen ci yoon woo noonu loolu saxaaba yi ñoo jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la leen tegoon daal leen tërbiyee di leen taraxee di leen yóbbu ci seen borom subhaanahu wa taala waaw bu fekkee ragal suñu borom dëgg bi nga xam moom la mu tasawuf maanaam suyux yi di di teg seeni gaay di leen tàggat ci loolu su fekkee loolu saxaaba yi kan mu leen gënoon ragal suñu borom waaw ndax léegi ki nga xamante ni moom mooy Seydina Abu Bakr Siddiq eggoon na ci ragal suñu borom subhaanahu wa taala ba nga xamante ni maanaam resam sax daraan xeeñ ngir ragal suñu borom gu metti waaw niki noonu kan moo gën a am xaal bi nga xam moo am ci gaa yu baax yi kan moo ko ëppoon saxaaba yi kan moo ëppoon xaal gaa yu baax yi mooy saxaaba yi ni kan moo leen ëppoon xaal ndax léegi ki nga xam mooy Abu Hurayra moom ci jëm boppam mas naa taxaw di nettali li nga xam mooy xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bëggee wax ne xaal dugg mu commencé jooy nga xam du ko mën a wax niki noonu tamit am na saxaaba ñu wax Zarrar ibn Awfa bis mas na jàng ayab alxuraan ne fa iza nuqira fi suuri mas na jàng aaya boobu xaal dugg ko mu daanu farfaatu xam kon xaal ko gis nga xaalam boobu ni mu kawee ayab alxuraan la jàng am ci dégg-dégg maanaam aaya bi dugg ko ba mu daanu mujj faatu waaw bu dee dëddu àdduna bi nga xamante ni moom la suyoox yi teg seeni taalibe kan moo gën dëddu saxaaba yi Abu Zarr al-Xafaari kan moo ko gën dëddu àdduna kon mboolem suufi yi li ñuy def rek soo ko làmbee ci alxuraan da nga ko ciy fekk soo ko làmbee tamit ci xadis da nga ko ciy fekk te ñoom bëri na yu ñuy def yoo xamante ni nekkul ci alxuraan nekkul ci sunna gi ñuy woowoo seen bopp kon xam-xam bi yenn sansam nit daan na dikk na ko wax ma jëf joo xamante ni daal su ma ko defee gën a jege suñu borom mën a digal del naafile guddi waaw te suñu borom wax ci wa mina al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asaa rabbuka an yab'athaka maqaaman mahmuudan waaw nga xamante ni yooyu du jeex ci alxuraan kon saxaaba yi xam-xamu tasawuf mu ngi foon ñu doon ko jëfee doonte nag binduñ ko woon ci ay téere comme maanaam comme ni nga xamante ni borom xam-xam yi nga xam ñoom la seen xam-xam màcc ci li nga xam mooy tasawuf niñ ko bindee nii def na ko ay régal amutoon loolu jamono saxaaba yi mais xam-xam mu ngi foon ñu ko doon ko jëfee waaw kon di wax ne xam-xamu tasawuf amutoon saxaaba yi xamuñ ko woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amutoon saxaaba yi xamuñu ko yooyu noonu maanaam ku koy wax rek xamul jàngul wala benn bu jàngil lam jàng xam ko waaw kon tasawuf
xam-xam la comme yeneen xam-xami islam yi rek tasawuf xam-xam la comme yeneen xam-xami islam yëpp waaw ni mu mel noonu la tasawuf mel léegi su fekkee dañoo wax ne léegi xam-xamu tasawuf amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax ñu bëgg koo génn ci xam-xamu lislaam bëgg wax ne saxaaba yi xamuñu ko woon ñu bëgg koo génn ci lislaam kon ñoom dina bëri lu ñu génn ci lislaam ndax léegi naxwu bii ñuy jàng nii naxwu bii ñuy jàng nii maanaam nii ñu ko tëree defar ko ay régal tuddee lii fi'lul mudaari tuddee lii fi'lul amri tuddee lii fi'lul maadi tuddee lii mabni min al majhul tuddee lii af'aalul muxaaraba yooyu yëpp ay yi ñu tuddee leen lii yi ñu tuddee du ci nekk ñu tegal ko ay régal di ko jàngalee noonu daal koy sax wutal ay tur wutal ko sax ay tur loolu ginnaaw maanaam amutoon ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam amutoon ci jamono saxaaba yi xamuñu woon loolu waaye tiiwul li nga xamante ni mooy xam-xamu naxaw amoon na ci jamono jooju saxaaba yi doon ko jëfee mu doon feeñ tamit ci seeni wax waaye amul benn saxaaba boo xam ne comme nii nga xamante ne la borom xam-xam yi tëralee li nga xam mooy xam-xamu naxaw jàngalee ko noonu saxaaba yi noonu ñu ko borom xam-xam yi tëralee nii ñoom xameewuñ ko noonu waaw xameewuñ ko noonu waaw ba ci sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom bu fekkee dañoo wax ne lépp lu ñëwul ci xadis ñëwul ci alxuraan rek biddaa la léegi dañ leen di laaj ne leen amul benn xadis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na xadis ba dafa jàngale lan mooy fi'lu mudaari waaw fi noonu maanaam boo dikkee ci naxwu ñu lay xamal fi'lu mudaari ci régal bi di la xamal lan mooy fi'lu mudaari ñoom dañ lay wax ne la fi'lu mudaari huwa kullu fi'lin yadullu ala xusuli amalin fi damani xaadir aw mustaqbal kon noonu ñu la ko tegalee noonu régal boobu noonu jàngalee la ko noonu ñu la ko tegalee nii indi ko ci maanaam xadis yonte bi amul benn xadis boo xamante ni ñëw na di jàngalee fi'lu mudaari naan la mooy lii comme nii ko borom xam yi tegalee nii di la wax naan la fi'lu mudaari huwa kullu fi'lin yadullu ala xusuli amalin fi damani xaadir aw mustaqbal loolu amut comme régal bi noonu amut mais nag xam-xam bi mu ngi fi woon ñu doon ko jëfee xam-xam mu ngi foon ñu doon ko jëfe waaw donte nag yoon mën naa wax ci xaddis mën ngaa dem mu jëfandikoo baat boo xam ne day taxaw taxawaayu fi'lu mudaari wala mu taxaw taxawaayu fi'lu maadi wala fi'lu amri waaye nii nga xam noonu lañ ko tegalee borom xam ne jàngalee ko nii loolu moom amut ci xaddis amut ci alquran maanaam saxaaba yi sax xamuñu woon loolu waaye nag xam-xam mu ngi foon ñu doon ko jëfee noonu ñu doon ko jëfe muy feeñ ci seen wax lépp kon ñoom yi ñuy wax nii war nañ ko xoolaat bu baax amul benn xadis boo xam ne da nga dikk mu lay jàngal naan la fi'lul amri mooy nangam ak nangam amul ci alquran amul ci xadis fi'lul amri huwa kullu fi'lin yutlabu bi xusulu shay'in fi zamanil mustaqbal noonu nga xam noonu lañ la koy jàngale noonu ne la lii mooy fi'lul amri loolu amul benn xadis buy dikk noonu dina ko jàngalee noonu amul benn texte alquran boo xam day dikk dina ko jàngalee noonu mais xam-xam bi mu ngi foon ci jamonoy saxaaba yi ñu doon ko jëfe muy feeñ ci seeni wax kon léegi bul wax ne kon léegi lépp lu dikku ci alxuraan dikkul ci sunna rek maanaam dañ koy daax génne ko ci lislaam kon am na ñoo xam naxwu yura lañ tuddee seen bopp di jàngale xam-xamu naxwa tuddee ko sax ay tur tuddal la lii fi'lu mudaari la lii fi'lu amri la lii fi'lu maadi lii mabni majhul la lii af'aalu muxaaraba la lii sifatul mushabbaha la yooyu yëpp ñu tuddee noonu la saxaaba yi xamuñ ko sax tur yooyu noonu te tiiwul nag maanaam xam-xam bi mu ngi foon ñoom xam yooyu daan nañ ko wax ni jëfandikoo xam-xam bi xam-xam naxu muy feeñ ci seeni wax waaye doonuñ koon bind ci ay téere di ko jàngal comme nii ñu koy def ni loolu ginnaaw bi la am waaw kon tamit li nga xam mooy balaaxa xam-xam bi nga xam ne day jàngal balaaxa waaw mooy xam nga tey saxaaba yi suñ moo dafa def ñoom ñu am balaaxa maanaam tey wax ju ñu wax rek day jub ndax lan jànkonte gi ñuy jànkonte alxuraan ak jànkonte gi ñuy jànkonte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye ñoom ci seeni wax ci ñoom saxaaba yi kenn mun laa xam ne la comme ginnaaw bi xam nga borom xam-xam yi dañ koo jàngale di la wax ne la booy jàng balaa xam ñaan la lii mooy mujaasul mursal lii mooy mujaasul aqli lii mooy istihaaratu maktaba lii mooy istihaaratu kinaaya lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy nangam
comme noonu ñu ko tegalee noonu jàngalee ko noonu loolu saxaaba yi xamuñu woon loolu teewul na xam-xam mu ngi foon ñu doon ko jëfe muy feeñ ci seeni wax nag waaye kenn mun la cee ràññeel ci saxaaba yi naa la lii mooy mujaas am rek lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy doon ndax loolu amul doon ci jamono saxaaba yi amul doon sax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn xadis booy dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàngal naan la maanaam lii mooy mujaasul mursal lii mooy mujaas xaq lii mooy nangam lii mooy nangam te boroom xam-xam yii nga xam dañoo bind ay téere di jàngale maam tawxiid fiq maanaam balaa nangam nam yu yëpp ñuy jàngale ñoom ci saxaaba yi lañ jëlee waaw saxaaba yi ñoom jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñoom yii yëpp xam-xam mu ngi foon waaye dañ ko doon jëfee fi mu toll nii waaye binduñ ko woon ci ay téere ba ci xataa ba ci sax maanaam li nga xam mooy xam-xamu fiq ndax ku ne xam na ne fiq maanaam li nga xam mooy maanaam diine ñetti xam-xam la am muy fiq li nga xam mooy iman tawxiid mooy maanaam fiq maanaam iman islam ak ihsaan ñetti xam-xam yooyu la am moo tax Sëriñ Tuubaa dafay wax ci njàngalam ne wantabihu fi anna diina allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaa'i awaluha imaanu wal islaamu baaduhuma al ihsaanu laa tanaamu nee na fa awalu yasixu bi tawxiidi wa thaani bi tafaquhi alxamid wa sixatu thalisi bi tasawufi fal jamcu waajibun bila tawaqufi ka annama tawxiidu fi dal xaali ruuxu li diini illahi zil jalaali wa jismuhu al islaam wal ihsaan libaasuhu allasi bihi yastaaru kon sëriñ bi nee na xam-xami diine ñett la imaan la maanaam ak islaam ak ihsaan mu ne nag li nga xam mooy tawxiid day mel ni ruux rek ni mu demee ci jëmmi doomu aadama li nga xam mooy islaam day mel ni aw yaram ihsaan nag mel ni yére yi nga xam moom ngay sol ngir mu muy sa muur say awra suñ bam ne yaa bani aadama xad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisan wa libaasa taqwa dalika xayrun dalika min ayatillahi laallahum yadakkarun waaw kon xam-xamu fiq saxaaba yi ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom xamoon nañ xam-xamu fiq amoon na ci seen jamono ñu doon ko jëfe waaye binduñ ko woon ci ay téere comme ni nga xamante ni maanaam fuqaha yi noonu lañ ko defee bind ko ci ay téere di ko jàngale moo tax amul benn saxaaba boo xamante ni mën na laa wax lii mooy baabu sujjóoti sahwi nii ñu ko maanaam nii ko fuqaha yi bindee nii ci nga xam boo demee ci téere fiq yi dañ lay waxal la bunt bii moo lay jàngal sujjóotu sahwi baabu sujjóotu sahwi maanaam lii moo lay jàngal bunt bi nga xam boo juumee ci julli wala nga yokk ci wala nga wàññ ci nii ngay def ñu tuddee ko bunt baabu sujjóotu sahwi wala ñu tuddee bunt bi nga xam mooy jàngale wàllu maanaam jaay wala ñu ne bunt bi mooy jàngale làpp wala ñu ne bunt bi mooy jàngale nawaaqidul wudu wala bunt bi mooy jàngale faraidu salaati ak bunt bi mooy jàngale sunnanu salaati ak bunt bi nga xam moom mooy jàngale faratay njàpp ak ay li nga xam moom mooy ay sunnaam xam nga loolu tur yooyu ñu ko tuddee yooyu yëpp maanaam xam-xam yi noonu ñu ko fuqahaa yi tegee boroom xam-xam yi maanaam saxaaba yi xamuñ ko woon teewul na xam-xam mu ngi foon xamoon nañ lan mooy toj njàpp xamoon nañ laab xamoon nañ maanaam sujjóot sax weeg maanaam boo juumee julli yokk ceeg wàññi ci yëpp xamoon nañ ko mais nag binduñ ko woon ci ay téere di ko jàngale di ba tax soo tuddee ko ay tur yooyu yëpp xamuñu ko woon mais nag xam-xam mu ngi foon ci jamonoy saxaaba yi ñu doon ko jëfee kon bu fekkee da ngaa bëgg ne lépp lu ñëw ci alxuraan ñëwul ci sunna saxaaba yi jëfuñ ko rek biddaa la di nga bëri loo génne ci lislaam ne ba ci sax li nga xam mooy mustalahul xadis yi nga xam dañuy tuddee bii naa xadisu mursal la lii mooy xadisu mawxuuf ak lii mooy xadisu marfu loolu saxaaba yi sax tur yooyu xamuñu ko woon amul benn saxaaba boo xam ne dalay mën a wax naa lii mooy xadisu marfu lii mooy xadisu mawxuuf lii mooy xadisu mursal ginnaaw bi la ko borom maanaam li nga xamante ni moom mooy borom xam-xam xadis yi biñ dajalee xadis ci lañ jëlee tuddee bi mooy mursal xadisu mursal lii mooy bi mooy xadisu mawxuuf lii mooy xadisu marfu mais saxaaba yi tur yooyu ñoom sax xamuñu ko woon mais nag xam-xam mu ngi foon ci seen jamono ñu doon ko jëfe waaw xam-xam mu ngi woon seen jamono ñu doon ko jëfe kon
ba ci xam-xam bi nga xam mooy jàngale tajwid xam-xam saxaaba yi ka mooy dàq jàng alxuraan mboolem saxaaba yi nga xamante ni dañ doon jàng alxuraan Ubay ibn Kaab Zayd ibn Zabit Ali ibn Abi Talib ñu ñëpp dañ daa ay jàngkati alxuraan lañ ku leen dàq jàng alxuraan waaye xam-xam bi nga xam mooy jàng tajwid nga xam da lay jàng naan lii mooy izhar lii mooy ixfa lii mooy gunna lii mooy xalxala lii mooy maddu lazim lii mooy maddu badal ci wàllum tajwid noonu ñu la koy jàngalee noonu loolu saxaaba yi xamuñu ko woon tur yooyu sax xamuñu ko woon mais xam-xam mu ngi foon xam-xam mu ngi foon ñu doon ko jëfe muy feeñ ci seenum njàng ba sax ñi nga xam ne ñoo jàngale tajwid sax ñoom ci saxaaba yi lañ jëlee comme moo lay wane xam-xam mu ngi foon ñu doon ko jëfe mais binduñ ko woon ci ay téere ba sax ñu koy tuddee ay tur nii tur yi sax ñoom ñëpp xamuñu ko woon waaw ba ci maanaam xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ci dikkee amul benn xaddis boo xam da ngay ñu mën a jàngal naan la lii mooy ishar lii mooy ixfa lii mooy xunna lii mooy nangam amul saxaaba yi ñu doon jàngal xaa ñëpp xamuñu sax tur yooyu xamuñu yooyu mais nag xam-xam mu ngi foon ñu doon ko jëfee mais ginnaaw bi nag ci lañ ko bind ci ay tur ci lañ ko bind ci ay téere tuddee ko ay tur waaw kon xanaa kon doo wax ne kon léegi comme tur yooyu noonu ñu ko tuddee jàngale ko ne boo bëggee tajwid kat yii yëpp da nga koy xam maanaam ngir nga mën a nekk mën a jàng alxuraan wér xanaa kon doo wax ne Ali ibn Abi Talib Zayd ibn Sabit ñooñu seen njàng alxuraan ne jàng wér ndax xamuñu woon yi déedéet loolu doo ko wax kon am na ci yu bëree bëri yoo xam mat naa seetaat mën naa xoolaat waaw xanaa kon loolu tamit ñoom ñàkk ñu ko ñàkk xam xanaa kon loolu doo ko génne ci sariya de ndax loolu xam-xami sariya la fi mu toll nii ni ko noonu xam-xamu arut ñu lay jàngale ay woy saxaaba yi ci daan woy ku mel ne Seydina Hasan ibn Sabit Abdullah ibn Rawah ñoo ñëpp nga xam ay woykat lañu woon xanaa léegi ñoom ñooñu noonu nga xam ay woykat dañ daan woy amul kenn koo xamante tey borom xam-xam yi nii ñu defee maanaam xam-xamu arut di la jàngal di la xamal naa li mooy xabdu li mooy kaf li mooy xunna ñoom ñoo nga xam ay woykat la woon ci saxaaba yi sax yooyu xamuñu ko woon tur yooyu xamuñu ko woon waaw amul benn saxaaba boo xamante ni tur yooyu xamal na ko mais tiiwul nag xam-xam mu ngi foon ñu doon ko jëfe mu doon feeñ ci seeni wax ñu ko doon jëfe muy feeñ ci seeni woy ba xattaa ñi nga xamante ni sax dañoo bind xam-xam arut ñoom ci saxaaba yi lañ jëlee loolu mooy wane xam-xam mu ngi foon waaye nag binduñ ko woon ci ay téere di ko jàngale comme nii ñu ko borom xam-xam yi defee ba sax tuddee ko ay tur yooyu ñoom yooyu xamuñu woon waaw kon daal kon léegi leen lii daal mooy da ngay xam ne ñii moom xamuñu dañoo jàngul wala buñ jàngit maanaam taxut ñu comprendre dëgg li nga xam moom lañ jàngi xanaa ñoom duñu wax ne Sayyidina Hasan ibn Thabit maanaam xam-xam bi nga xam boo ñëwee ci arut borom xam-xam yi ni ñu ko tëralee di la jàng naan li mooy xabd li mooy kaf yooyu ñu lay jàngal noonu xanaa duñu wax ne Sayyidina Hasan ibn Thabit xamu ko woon Abdullah ibn Rawah xamu ko woon ñu ne léegi xanaa duñu wax ne ñoom kon doonuñu ay woykat déedéet duñ ko wax de waaw kon da ci am lu bëree bëri loo xamante ni moom daanaka ab parparloo képp la ak lëndamal xeli doomu aadama yi képp waaw ak lëndamal xeli doomu aadama yi waaw kon moo tax saa da ngay xool naa ne léegi mbooleem xam-xam yi nga xamante ni mooy xam-xami islam nii rek la soqi ko nii ñu wax nii xam-xami islam yëpp noonu la soqi ko léegi lan moo tax léegi ñoom ñu jël tasawuf képp seppee ci tasawuf daa defa ne tasawuf moom biddaa la ñoom nangu nañ ne naxwu balaaxa xam-xam yooyu ni ko jàngale xam-xam yi jàngale maam xam-xamu naxw xam-xamu balaaxa xam-xamu arud xam-xamu maanaam fiq xam-xam yi nga xam moo la jàngal tajwid ba ci sax xam-xam yi la jàngal tafsir yooyu yëpp ñoom xam nañ ne xam-xam yooyu yëpp amoon na jamonoy saxaaba yi ñu doon ko jëfee waaye nag binduñ koy ture binduñ ko ci ay téere borom xam-xam ñoo dem bind ko ci ay téere jàngale ko ñoom ñu nangu yooyu yëpp te waxuñ ne sax biddaa la waaye léegi lu tax léegi ñoom nanguwuñ ne xam-xamu tasawuf moom amoon na ci jamonoy saxaaba yi doon nañ ko jëfe amoon na ci jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam doon nañ ko jëfee ci kanam Yonent sallallahu alayhi wasallam mais binduñ ko ay téere lu tax nanguwuñ lool ñu bëgg wax ne léegi xam-xam boobu bokku ci lislaam ko génne ci lislaam
kon nay gis ne léegi kon parparloo la fi mu toll nii parparloo waaw yoon wi nga xamante ni ci la mutasawwifoon di jaarle seeni gaay yoon woowu yoon wu am solo la nga ragal suñu borom gëm ko di ko jaamu di ko sàbbaal waaw di ko jaamu di ko sàbbaal waaw ragal suñu borom ba nga xamante ni yow fi mu toll nii yow nee nga yow yaa ragal suñu borom subhaanahu wa taala léegi boo xoolee Yuusuf ndax suñu borom nee na maanaam ñi nga xam ñoo gën a ragal suñu borom mooy ñi nga xam dañ koo gëm wallazina amanu ashaddu hubban lillahi ñi gën a tar mbëggee jëmale suñu borom mooy ñi nga xam dañoo gëm suñu borom waaw nga xam te ni ñi nga xam mooy gaa yu baax yi ñoom daan nañ egg ci ragal suñu borom foo xamante ni ak yëg neexitu jaamu suñu borom ba nga xamante ni bu leen doon def lu metti sax duñ ko yëg waaw ni ki nga xam mooy Buxaari yi imaam Buxaari yi di doon na naafile jiit fett ko te sax yëgu ko fi mu toll nii di ko fett te sax yëgu ko ndax la neexiti jaamu yàlla gi muy yëg waaw ki nga xamante am na ci awliya yi koo xamante ni doon na julli ñu dagg tànkam te sax yëgu ko ndax neexiti jaamu yàlla ba sax boo jéggee loolu gis nga Yuusuf bi nga xamee Suleyxa dajale na bi rumeur yi amee ci dëkk bi mu dajale maanaam dëkk bi jigéen ñi fi nekk ngir bëgg leen yay keroog bañ gisee Seydina Yuusuf dañoo commencé dagg seen loxo ndax lan taar biñ gis taar ba moom lañ gis ba taar ba lëm seeni xel bañ fàtte lépp ba nga xam ñuy dagg seen loxo ba muy nàcc ak paaka yu ñor te yëguñu ko kon waxtuma laa ki nga xamante ne moom jëmmi suñ borom ji moom lay yëg nga xam dañuy dem ba jaxasoog jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala maanaam buñ nee jaxasoog yàlla mooy nga di ko yëg xam nga yàlla moom yàlla la te kenn du yàlla ko dul moom jaam bi mënut a dem ba jaxasoog yàlla doon benn ak moom comme nii galaas ak ndox di jaxasoo déedéet jaam bi moom fu mu mën a toll du tee muy jaam rek yàlla moom di yàlla rek waaye mooy nga dem ba lépp lu suñ borom bëgg nga bëgg ko di ko yëg ci lépp di ko gis ci lépp ay jëfam di feeñ nga di ko nga jàkkaarloog moom yoon woowu nag mu tasawufoon di jaale seen yoon mu am solo la yoon woowu nag lañ jël tuddee ko li nga xam mooy tasawuf moo tax léegi saa ba waxee ñoom ba yëg leen indil leen mbooleem lay yi nga xamante ni boroom xam-xam yi tasawuf yi indi nañ ko ngir layalee ko tasawuf ngir wane ne tasawuf moom ci xam-xamu sariya la ci la bokk ngir layale ko muy lay yu wir saa boo leen ko waxee bañ xamante ne lot ni amatuñu wax dañ naan la léegi daal saxaaba yi maanaam ñoom seen jëmmi bopp ña nga xam ñoom la ñuy tuddee sax ñuy ay suufi yoon dooruñu woon ay suufi yoon ay zuhaad lañ mooy ñu dëddoon àdduna lañ waaye léegi ñoom bu ñu waxee lool ne saxaaba yi ñu doon woowee ay mutasawwif noonu doon ay tasawuf ay zuhaad lañ xam nay nañoo sax tudd baatu tasawuf bi dañ naan rek ay zuhaad lañ mooy ñu dëddoon àdduna waaye léegi bu fekkee ñoom dañoo dëddoo àdduna tasawuf kay loolu lay woo jaam bi lépp li mu koy jëmale mooy mu dëdd àdduna ñi soobu ci tasawuf seen mbir yëpp mooy dëdd àdduna kon kay ñoom bu ñu royee saxaaba yooyu noonu ci dëdd àdduna wàcc nañ comme ni nga xam ne nangu nga ne xam-xamu balaaxa aruud ak yooyu yëpp amutoon mais saxaaba yi doon nañ ko dund ña leen wuutu nag bind xam-xam yooyu ñoo remplacé saxaaba yi wut leen ci loola comme nangu nga loolu kay kon kay ñi wuutu saxaaba yi ci dëdd àdduna googu ñooñu kay ñooñu mutasawwif yi xam nga kon léegi kon day gis ne mbir yi leer na nañ waaw comme day gis ne léegi mbir yi leer na nañ waaye nag ñoom toujours dañuy fexe ngir lëndëmal xel doomu aadama di indi ay wax yoo xamante ni daanaka ku jàngut ma nga cay daanu te fekk loolu lépp teguwut ci xam-xam teguwut ci dara lu dul parparloo ak lëndëmal xel nit ñi rek kon loolu moom mooy li nga xam mooy fàttali ñu bëggoon def incha allah dinañ ci indi yeneen waaye na foofu lañ ko yemale waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. اللهم صل على سيدنا مصطفى